salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim rabbi saxli sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi ñu baaxoo topp ci Zinguer Info TV dellusiwaat nañ ci seen émission bu mag bi di diwaan gi nag comme ni ma koy waxee rek saa su ne ñu di ci dalal jànkatu xasaayid yi waaye tuddkatu yàlla yi duñ leen ci fàtte duñ ci des gannaaw mukk ba tax na tey ñu jàkkaarloog koo xamante ne tubaarkàlla ndaw la di yëngu ci yoonu zikar macha allah ñu xam ko ràññee ko bu baax muy Cheikh Mbaye Ndiaby Zikroulah tey moom lañ dalal ci émission bu mag bii di diwaan gi Cheikh Mbaye ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Alaaji Ndongo ñu ngi lay fay di la ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay waaw di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha suñu xalifa di ci teg suñu xalifa Baye Fall yi di jaale yoonu murit wi yëpp suñu xalifa bi fi jógee muy Sëñ Cheikh Jëmb Fall di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xare ko àjjana di ziare waa Ndiaby gi nga xam ne fa la juddoo yaroo fa di nuyu sama maam Dame ak kull ku nekk Ndiaby rek bàyyiwuma kenn waaw. jërëjëf Cheikh Mbaye Ndiaby comme noonu mu ko waxee rek tubaarkàlla macha allah am na solo lool di wax ne rek ñoo ngi bokk di jaale Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne moo fi nekkoon tubaarkàlla macha allah yitteem jëpp doonoon Cheikh Ibrahima Fall yitteem jëpp doonoon li nga xamante ne si mooy ndigal li nga xamante ne Sëñ Muntaxa daan na ko jox ak ñi ko jiitu mu daan ko jëfe Serigne Cheikh Jëmb Fall ñoo ngi koy ñaanal baax suñu borom dolli koy leer dolli koy ngërëm waaye di ñaanal bu baax ki nga xamante ne si moo ko fi wuutu muy Amdi Modou Mbenda Fall doon xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lampit ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom doolee ko fee yàggal ba naa li nga xamante ni Serigne Cheikh Jëmb amoon na ko mu yeggale ko ni mu ko bëggee Serigne Cheikh Mbaye Ndiaby diwaan gi nag jamono bu nekk rek ñu ci dalal jànkatu xasaayit comme ni ma ko waxee wala tuddkatu yàlla tey ñu dalal ci Serigne Cheikh Mbaye Ndiaby comme noonu nga nuyoo rek ñu bëgg rek loo xamante ni si moom ngay ubbee jotaay bi bu ko defee ñu xuus ci li nga xamante ni mooy diwaan gi. La ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah Mustafa la ilaha illallah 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 la yow dongu yaanu saña moom keneen ku dul yow ñemewu moom Ahmadu Bamba yaay sunu borom. Barikàlla Serigne Cheikh Mbaye ci noonu nga xamante ni noonu nga ubbee jotaay bi macha allah Cheikh Ahmadou Bamba yow rek yaa ñu moom te yow rek yaa ñu saño moom wax nga dëgg Cheikh Mbaye kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul waaye rek ñu ñëw ci rek ci li nga xamante ni moom la ñu baaxoo bu ñu dalalee
jàngkat wala tuddkatu yàlla Serigne Cheikh Mbaye Ndiaby moom pour mu tënkal ñu boppam kan mooy Serigne Cheikh Mbaye Ndiaby. waaw Serigne Cheikh Mbaye day benn ndonga la rek waaw juddoo Ndiaby yaroo Ndiaby màggee fa daal di fay jóge nag ñëw soowu biñ fi ñëwee it métier ko fi indi woon mu ne ci ba yàlla def mu jóge ci ne ci turu yàlla wi waaw. jërëjëf Cheikh Mbaye comme noonu mu ko waxee rek nekk ci turu yàlla wi jóge foofu ci Ndiaby Cheikh Mbaye ñu bëggoon xam rek lan moo la dugal ci biir Zikroulah da ngaa ñëw fekk say waajur di ko def wala da ngaa am mag bu koy def wala da ngaa am koo xamante ne daal moo la ci moom nga inspiré wu ba tax ngay tudd yàlla. waaw sëñ Cheikh Mbaye nag dëkk ba mu juddoo daanaka ku fa juddoo rek doo xam lu dul sikar waaw ndax dañoo juddu rek daal di xàmmee fekk suñuy mag doon ko def ak suñuy waayjur ñu topp ko ba gis ci ñoo xamante ni daal dañ doon sikar mu neex ñu lool ñu leen ci doon roy nag ku ci mel ni Modou Fall ak Baye Bëgg Mbay ak ñoom àlla gaa yu baax yooyu biñ juddoo nekk ñoom ñu nekk ci ñu topp leen ci ba yàlla dogal ñu ñëw Ndakaaru it di ko wéyal waaw loolu daal la demee. jërëjëf Cheikh Mbaye noonu nga ko waxee noonu rek la demee ñu bëggoon xam rek boo ñu doon tënkal ci ban at la Cheikh Mbaye njëkk a téye micro di tudd yàlla. waaw at mi nag moom xam naa ne dinaa ko fàtte ndax yàgg na. waaw ndax bi nu fàttalikoo nekk ci moom yàgg na lool waaw loolu moom mënuñu koo fàttaliku daal ndax yàgg na waaw yàgg na lool sax. Cheikh Mbaye Ndiaby jóge Ndiaby ñëw Dakar bi nga ñëwee Dakar ñëw rek daal di jàng am na foo jaar am nga it xëy na ñoo doon topp ñoo xamante ni ci ñoom tamit nga ci ñoom la waa Dakar gën a xamee ñooñu tey boo ñu doon wax ñan nga ñuy wax. waaw man nag bi ma fi ñëwee Géejawaay laa nekkoon doon fa jàng métier ci sama nijaay mu nekkoon fa am benn daayira boo xamante ni dama cee bokkoon muy daayira sëñ Aydara Mbàkke ci Géejawaay marché bu bees bi ma fa bindoo boobu sax ndaw laa waaye dama daan dem bu ñu takkee rajo yi rek ma ubbi sikar boobu ñu ngi daan sikaru kàkk bu ma ñëwaa waa mënuma sikaru kàkk sax mais dama daan ñëw madda après yeneen Baay Faal yi bu ñu ñëwee daal di wëyal noonu laa fa dem di fa dem ba mujj gi may sikar ci xiin yi comme ñoom ni ñuy sikaree ma dem ba mën ko di ci sikar ginnaaw bi nag ma jóge fa def naa 2012 ma jóge fa ñëw jàmm gën waaw di ànd ak Baay Faal yi ne fii rek ne ci waaw. jërëjëf Serigne Cheikh Mbaye comme noonu mu ñu ko waxee rek ci diggante Ndiaby ba fi nga xamante ne mooy diwaanu Dakar ndax day baax. comme genre info ni mu koy defee rek di génne seul talent yi nga xamante ni dañoo nekk ci turu yàlla wi wala ñu nekk ci xasaay di bëgg ku leen ci jàppale ñu fas yéenee jug ngir bëgg leen a jàppale loolu rek moo waral émission diwaan gi saa su ne rek ñu ciy baaxoo di ci dalal ay jànkatu xasaayit wala tuddkatu yàlla xam naa rek duñu sori dañuy bàyyi sëñ Cheikh Mbaye mu daan ñuy bégal ci Zikroulah bi bégal ko mbokk yi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci genre info ci émission bu mag bii di diwaan bi. borom baax la ilaha illallah la
barikàlla Serigne Cheikh Mbaye Zikroulah noonu ngeen ko déggee rek mbokki Zer Info yaakaar naa ne ku gis Serigne Cheikh Mbaye rek xam nga ni tey sa xol sedd na ndax tubaarkàlla macha allah ndaw la te it mën na li muy def tubaarkàlla sëñ Cheikh. sikar si neex na loolu macha allah lii tubaarkàlla ñu bëggoon xam rek ndax sëñ Cheikh Mbaye Zikroulah bi moom nu mu ciy doxee maanaam mi ngi ciy am ay programme di jàngi wala sëñ Cheikh Mbaye ku ko soxla nooy def sëñ Cheikh Mbaye ci Zikroulah bi ndax yaa ngi ciy am ay programme di dem ci dëkk yi ak ci biir réew mi sëñ Cheikh Mbaye nan lay dundee zikar si. waaw sëñ Cheikh Mbaye day comme ni gars yi di dundee zikar si rek noonu la koy dundee waaw ndax yàlla daa dogal ñu am ay kilifa yoo xam ne dañoo ne si suñ ginnaaw di ñu wan nan la ak naka la waaw amaana nag ay ndaw lañ te maam àggaguñ fenn fi waaye nag yàlla dogal na ñoo ngi am ay programme ci àll bi ak ndakaaru it waaw di ko doxal waaw di ñaan yàlla rek mu yokk waaw ndax ay ndaw lañ te dañuy soog a tàmbali waaw. Cheikh Mbaye comme yaa ngi génn di jàngi di dem di ñëw tubaarkàlla macha allah programme yi ñu bëggoon xam sëñ Cheikh Mbaye ku ko soxla tey man su ma la soxla woon am sama bis bëgg koo taxawal fan laay jaar ba sëriñ Cheikh Mbaye mën a ñëw ci sama bis boobu ni ma ko bëggee ndax sëñ Cheikh Mbaye daal ci maanaam ci tënk am na staff boo xam ne tey ku ko soxla foofu ngay jaar. waaw loolu am nañ ko ndax am nañ ñoo xamante ni ñooy ànd ku ci mel ni ñoom Alla Gueye mi ku ci mel ni ñoom Moodu Mbaye képp ku ñu soxla boo jaaree ci ñoom boo leen déggoo ci ay kàddu bu soobee yàlla dinañ ñëw tuddal la yàlla comme ni nga ko bëggee waaw. jërëjëf Serigne Cheikh Mbaye ñu comme ni nga ko waxee rek ndaw nga nekk ci sikar si ñu bëggoon xam ndax sëñ Cheikh Mbaye ci sikar bi rek la yem wala am na leneen loo xamante ne si gannaaw Zikroulah bi mi ngi ciy yëngu. waaw yemuñu ci sikar si rek ndax jàng nañ métier ba yàlla dogal ñu am luñ ci man te it ñoo ngi ci di ñaw waaw ginnaaw loolu nag ñu nekkaat ci sikar si waaw. jërëjëf Serigne Cheikh Mbaye jërëjëf mbokki Zer Info TV comme ni nga ko baaxoo defee rek saa su ne ci émission diwaan gi nii rek lay tëddee ku ñu dalal rek fas yéene seq yow ak ay laaj ak ay tontu waaye nga di ñu bégal ci émission bu mag bii di diwaan gi comme noonu nga ko waxee rek ndax xam nga jamono daa doy waarte tout tànk yi sama classe gi bu ñu mënee benn heure wala ñaari heure dootuñu nangoo liggéey dañuy tëdd ataaye yenn yooyu bu ngoon jotee ñu diri seen bu dem daayra te xam nga yooyu tamit am na solo lool waaye tamit am leneen loo xamante ni day làqatu ci biir loolu bu ko defee saa su ne rek buñ la soxlaa fekk yow dóori nga waar su programme amee yaa nga ca su programme amut yaa nga ca loolu day dimbali ndaw ndax ndaw moom doy waar goo xamante ni tey temps dafa seer kon lépp loo ciy def rek na doon loo xamante ni si loo xam la kon sëñ Cheikh Mbaye loolu dañ la ci conseil bu baax a baax a baax ndax sikar si am na solo waaye métier am na solo kon loolu am na solo yéen ñi nga xamante ni ay ndaw ngeen sama classe gi nekk ci njàng mi nañ koy bàyyi xel bu baax a baax muy liggéey waaye sëñ Cheikh Mbaye sa diggante ak maanaam relation ak ñiy sikar moo xam ñi la féete mag moo xam ñi nga xamante ni yéen a tolloo génération sëñ Cheikh Mbaye nan lay jëflanteeg ñoom ci wàllu yi nga xamante ni yéen a ko bokk muy ci barab yi nga xamante ni ci la ñuy daje di tudd yàlla ci cant yi programme yeeg yooyu nan la sëñ Cheikh Mbaye di dundeek mbokkam yi nga xamante ni ñoom la bokk di tudd yàlla. waaw sëñ Cheikh Mbaye ni muy dundeek ñoom xanaa wan leen ak taalibe rek ak yar ak ay teggin waaw ndax moom lañ leen war a wan ndax ñu ci bëri daanaka ñooñu ci jiitu ci sikar si waaw ñu ci bëri nag xamante nañoo ak ñoom di dégganteeg ñoom waaw ku ci mel ni sëñ Moudayda sëñ Sidi Fall sëñ Moudou Fall ba ci sama gaay yi nga xam ne it ñoo bokk mbir mi ay ñoom Alla Baye Fall gaay yëpp rek waaw ku ci nekk na buñ la gisee wàccuwaay wi nga moom dañ la koy jox waaw ñoom itam wàccuwaay wi moom dañ ñu koy jox te sequñoo ak ñoom it lu dul jàmm ak salaam waaw. jërëjëf Serigne Cheikh Mbaye noonu mu ko waxee am na solo ndax waar wi yéen a ko bokk kenn mënul dem bàyyi kenn ndax Zikroulah bi dafa yaatu te it kenn ku ci nekk mën nga cee bay sa waar ni ma koy faral di waxee rek mënoo mën a jàng ba ronu baas yëpp mënoo mën a woy ba ronu baas yëpp da ngay ronu yii say morom ronu yee kon nag rafetoo bi da ciy am solo bu baax a baax ndax ñoo ko bokk te it ñoo bokk sëñ bi loolu it am na solo bu baax sëñ Cheikh Mbaye waaye sëñ Cheikh Mbaye bëggoon naa ñëwaat tuuti rek ci wàllum zikar bi ndax tubaarkàlla bu ma déggee li nga fi jàng dafa neex loolu macha allah ma bëggoon xam ndax sëñ Cheikh Mbaye ak tamit ñu topp ci Zer Info
am na son wala single wala clip wala yu demee noonu. waaw sëñ Cheikh Mbaye am na ay son. waaw ndax defe naa génne nañ 3 single. waaw benn bi xiin lay ci des tamit moom du xiin. ma daala rek. waaw. ndax mën nga ñu cee dikkal. waaw. acca bisimilah ñu dem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Zik Info sëñ Cheikh Mbaye. Momos da noos Bamba ñëpp ngi noos te moo tax bi mu ñibbisee ci tukki be ñëpp ngi noos te moo tax Bamba ngi noos te moo tax ci tukki be waaw momos da noos Bamba ñëpp ngi noos te moo tax bi mu ñibbisee ci tukki be ñëpp ngi noos te moo tax Bamba noos te moo tax ci tukki be waaw waaw ka bon ca Bamba daan lambar na Bamba daan li ma warigal waa mam Bamba Ahmadu daan na noon yaa Bamba Bamba no samata bisa tidur kemana muridulai sunu noski Bamba mota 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 Mamada, Darussalam, Senoski, Mamada, Mulai, Senoski, Mamada, Darubaire, Senoski, Mamada, Muridulai, Senoski, Mamada, Muridulai, Senoski, Mamada, Murid.
tarkal Serigne Cheikh Mbaye Ndiaby xam nga ne lii neex na macha allah mbokk yi ñu topp ci GR Info yaakaar naa ni bég ngeen ci noos gi tarkal la sëñ Cheikh Mbaye Bamba daal mooy ki tax ñuy noos loolu daal day wax joo xamante ni waxu biir la goo xamante ni tarkal la loolu sëñ Cheikh Mbaye lan moo la inspiré ba nga way ba nga xalaat lu mel nii way ko mu jaar yoon tarkal la tëgg meeg lépp jaar yoon sëñ Cheikh Mbaye lan mooy sabab son bi. waaw sëñ Ndiaga sama bi nag xam naa li ko sabab moom xam naa ne ay mbir la rek ndax yàlla daa dogaloon ñu toog fii man ak sama gaay yi ñoom Assane ak Ousmane ak gaay yi ndeysaan teg ceeb yeeg yooyu xam nga rek maam ñu ne ndeysaan lii day ak noos la te sëriñ bi moo ko waral te moom ndeysaan mësta noos waaw yàlla dogal ñu daal di koy kii rek mu kii waaw. sëñ Cheikh Mbaye macha allah lii ku ko déglu di nga xam ni way wi jaar na yoon tubaarkàlla tegu na ci yoon tëgg mi jaar na yoon lépp jaar na yoon nga génne ko boobu ba tey ñu koy xaar lan mooy sabab bi li tax dafa goo ko clip ñu mën koo ñi nga xamante ne dañuy dégg sëñ Cheikh Mbaye te xamaguñu kan mooy sëriñ Cheikh Mbaye Ndiaby ñu xam ko lan mooy sababu son bi clip goo ko jàppale bi moo des wala tey jii am na ñoo xamante ne pare nañ pour clip bi wala da ngaa amagul ñenn ñoo xamante ne mën nañ laa jàppale ba son bi nga war koo clip ndax lii moom doonul loo xam ne daa war a taxawaalu. waaw noos kii daa baax de. tarkal la waaw loolu de moom wax dëgg fa yàlla ñu ngi ci bëgg nañ cee taxawit pour clip ko. waaye nag jàppale gi dafa xaw a des. waaw may tàllalaat loxo rek comme samay mbokk. samay soppe. ak ñi nga xamante ni maam ñi ngi safoo Cheikh Mbaye. waaw ñu jàpp ci rek ndax ndaw lañ te bëgg nañ li ñuy def. te it yàlla dogal na ñu ngi ciy nabi. waaw di leen tàllal roxo rek ñu jàppale ñu ci ndax soxla nañ jàppale daal. ndax amaana yàlla dogal na ñi fi siiw ñëpp ñu leen di tudd dañ leen a jàppale bañ dem ci kaw. waaw kon nag ñun bu ñu jàppalee rek yàlla dina dogal lépp baax. waaw ñuy dagaan daal loolu. waaw ndax soxla nañ ko. waaw. sëñ Cheikh Mbaye soxla nañ ko ndax tubaarkàlla clip son bii nga xamante ni sëñ Cheikh Mbaye jàng na ko ku ko dégg xam ne lii macha allah kon gars yi yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi safoo GR Info ak di safoo Serigne Cheikh Mbaye Zikroulah na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax te jàppale ko ndax toujours ñu jàppale fi koo xam ni ca la mu nekk tubaarkàlla demut fenn te lii day doon loo xamante ne day dëgg tubaarkàlla di dëgg ci zaahir ak ci baatin. sëñ Cheikh Mbaye nekk ci doon tout tànk kon yàlla na ñu jàppale ko bu baax a baax ndax toujours ñu jàpp fi koo xam ne tekkiwul dara di ko defal fans club ak yu demee noonu te ñii ñoo jar di leen defal fans club kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax taxaw ko te jàppale ko ndax ndaw la te ndaw bu am avenir la ndax ku ko dégg ni muy jàngee xam ni ku am avenir la macha allah kon yàlla bu ko cat jiitu yàlla na ko suñu borom may mu eggale ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamb waaye sëñ Cheikh Mbaye ñu gis ni boobu ba tey ci zikru xiin beeg yu demee noonu tubaarkàlla waaye ñu bëggoon xam ndax sëñ Cheikh Mbaye dina di doxal wàllu madda ak yu demee noonu ndax yaa ngi ci yëngu bu baax. waaw madda moom ndeysaan yàlla dogal na nag mu nekk loo xamante ni moom sax lañ gën a man waaw niki njàngum xiin meeg yooyu waaw njàngum xiin mi nag da cee bokk waaw waaye madda moom wax dëgg fa yàlla mën nañ ko. waaw zikar birig rek waaw macha allah. waaye boobu ba tey ñoo ngi waxit te daa mel ni ba léegi ndax ndaw bu dëgmal dara rek am na koo xamante ni moom la teg bët ci wàllum zikar si kan nga xamante ni sëñ Cheikh Mbaye teg na ko bët ci ñi nga xamante ni ñoo féete kaw ci wàllum zikar si. waaw wàllum zikar si nag moom ki ma ci teg bët moom Modou Fall Zikroulah lañ koy wax waaw yàlla dogal na. buñ demee bay téye micro di sikar ginnaaw yàlla moom la ndax ci moom lañ ko gisee ba bëgg ko waaw bu dee am nañ ku ñuy teg bët ci sikar moom lay doon waaw. jërëjëf sëñ Cheikh Mbaye tubaarkàlla mbokk yi ñu topp ci GR Info saa su ne rek nii lañ koy defee ci émission bu mag bii di diwaan gi suñu dalalee jànkatu xasaayit mu bégal ñu ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul suñu dalalee tuddukatu yàlla mu bégal ñu ci Zikroulah waaye tey sëñ Cheikh Mbaye Zikroulah bi ànd ko xiin yi nga xam ne tubaarkàlla ku ko dégg xam ni ñi koy bàkket tubaarkàlla macha allah ma bëggoon xam sa diggante ak ñoom
ndax it ci wàllu wi ñoom mënuñoo dem sans yow yow mënoo dem sans ñoom seen diggante ba tax tey nga woo leen ñu bàyyi seen yitte ñëw ànd bi bëggoon naa ko xam. waaw ànd bi de ànd bu rafet la wax dëgg fa yàlla ndax yàlla dogal na Serif Mbaye mi mu nekk sama xarit nekk sama lépp yàlla dogal fu may dem bu ma ko woowee day bàyyi ay yitteem yëpp ñëw waaw mu nekk nag loo xamante ni lu ma rafetlu la waaw te bu ko neexoon it bañ ko ndax ay magam ay zikarkat lañ waaw mu leen di tëggal yàlla dogal bu ma ko soxlaa mu ñëw waaw loolu ma ko ci sant bu baax a baax ndax aw ma fayam waaw ku ci mel ni tamit Mor Thiam mi ak ñoom Ndiaye ñoom Jip waa Njëm Sin ñoom itam aw ma seen fay ndax ñoom it dama leen di woo bu ma amee programme ñuy ñëw tamit di ma ko baaxal waaw comme lu ci demee ay Bawal àll ba dama leen di woo ñuy ñëw di ma baaxal ñoom itam aw ma seen fay waaw ànd bu rafet la daal wax dëgg fa yàlla. waaw macha allah Serigne Cheikh Mbaye ànd bu rafet la ndax tamit ku leen gis nin la accompagner xam ne ànd bu rafet la macha allah yàlla na ko suñu borom yàggal ngeen di ko ànd ba ci kanamu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina wala Mouridaati mi nga xamante ni sunu yëngu ak sunu dal lépp ci Serigne bi Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina moo ko waral kon bu ko defee rek sëñ Cheikh Mbaye tubaarkàlla rek xam naa ni ndeysaan waaye damaa bëgg rek nga ñëwaatal ma ci wàllum sikkarum benn-bennal nga mosal ma ci tuuti rek ñu baaxee ko mbokk ñu topp ci Zinc Info ndax saa su ne rek dañuy bëgg di leen bégal bu baax a baax sëñ Cheikh Mbaye. laa ilaaha illallaah yàgga baax laa ilaaha illallaah Gabar la ilaha illallah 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 fal njaga yaram Borowai. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fanjaga yaram. Ya gabar la ilaha illallah. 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 Gabar la ilaha illallah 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 فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فال سخبر فال جامي sen morom la ilaha illallah jam ñepp fa jow adiyee maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Mbaye Ndiaby tey jii moom la ñu seqaloon émission bu mag bii di diwaan gi nag comme ni ma koy waxee rek noonu lay demee waaye du ñu jug te waxuñu ci seen bu mag bii di Zinc Info Cheikh Mbaye Zinc Info TV lan nga ciy wax ñoom ñi nga xam tey ñoo
la dalal ci émission bu mag bii di diwaan gi. waaw Ndiaga xanaa am ci ñoom mbégte rek waaw ndax yàgg nañ koo waaj lool pour dajeek ñoom waaye xañ na tey la ko yàlla dogal waaw di leen ñaanal rek ngeen àgg fi gaa yi àgg waaw ndax lii moom am na solo ndax fekk gaa yi nga xamante ni maam dañoo nëbbatu sama classe gi ngeen feeñal leen loolu lu am solo la waaw di leen ci sant yow it Ndiaga ak caméraman bi ñu ngi leen di béggee bu baax a baax di leen ñaanal ngeen yokk yéen tam ba yëg ko. jërëjëf sëñ Cheikh Mbaye noonu la ko waxee rek ci Zinc Info TV suñu yittee mooy di leen bégal saa su ne rek ci seen bu mag bii di Zinc Info kon gars yi mi ngi noonu abonné leen ci site bi di ko topp ndax lépp loo xamante ne si suñu yitte la mooy di leen bégal kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax Zinc Info mooy télé askan bi na ko gars yi bàyyi xel bu baax a baax a baax waaye rawatina nag Baye Fall yi kon gars yi mi ngi noonu na ngeen ko abonné te di ko topp incha allah sëñ Cheikh Mbaye xam naa rek dañuy wax ne li ñu amoon ci temps mat na waaye du ñu jug te defuñu ay kàddu tàggoo moo tax dañ lay jox rek xam naa nga daal di tàggoo waaye nag bu ko defee daal di tëj jotaay bi waaye xam naa rek ñu tàggu leen tàggoo boo xamante ni si duñ tàggoo di sant ñëpp di gërëm ñëpp ci ñi nga xamante ne si ñooñu doon topp ci émission bu mag bii di diwaan gi di nuyu bu baax tey ziare sëñ Alaaji Mbàkke sama sëriñ ibnu sëriñ Sidi Mohamed ibnu sëriñ Baara ibnu Xaadim Rasul waaye di ziare bu baax sëñ Assane Mbàkke ibnu sëriñ Sam Astalo ibnu sëñ Cheikh Astawalo ibnu Mamor Diarra di sama xarit di sama wëllëre nga xamante ni foo ma gis rek gis nga fa sëñ Assane Mbàkke foo gis sëñ Assane Mbàkke gis fa sama jëmm ji muy ku baax di ma safoo tubaarkaala maa ngi koy ñaanal suñu borom yokk ko bu baax a baax a baax di ziare sëñ Modou Seck jànkatu xasaayit di sama xarit di sama wëllëre moom it ndeysaan tubaarkaala maa ngi koy ziare sëriñ Moutala Seck moom it tubaarkaala nga xam ne ñoom sëriñ bi rek la ñu àndee te ba ñu jàppee ba tey bàyyiwuñ ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di ziare képp koo xamante ne si yaa ngi yeewoo jàmm gën ndax ñun suñu fierté jàmm gën la kon xam naa rek foofu lañ leen di jox daje jox sëñ Cheikh Mbaye mu tàggoo daal di tëj jotaay bi sëñ Cheikh Mbaye looy tàggoo. waaw Ndiaga tàggoo bi de xanaa di sant rek di gërëm ñi nga xamante ni ñoom laa déranger ñu ñëw waaw ku ci mel ne Alla Gueye mi njoolum Cheikh Ibra jóge ba Medina ñëw waaw ak sëñ Moutala Seck waaw ak gaa yu baax yi ñoom Mor Thiam ak ñoom Serif Am Mbacke ndeysaan ak Isma Mot Seck waaw di sant it ñi ma bokkal kër gi Assane ak Ousmane ak Baye Fall yi may àndal ñoom Mor kii Lay Thiam ak Baye Fall yëpp buñ limee duñu juum waaye dañ dut matal ndeysaan waaw di sant it waa kër gi sama yaay Koña waaw moom bu ma ko tuddee rek daanaka tudd naa ñëpp waaw ak ñoom soxna say ak ñëpp rek bàyyiwuma kenn di leen sant bu baax ndax gis naa jàppale gi bi ma fi nekkee ba léegi wax dëgg fa yàlla defuñ ma fi lenn loo xamante ni lu ñaaw la wala lu ñu kii wane Sëñ Tuubaa di leen ñaanal rek ñu yokk ba yëg ko barke maam Cheikh Ibrahima Fall waaw di sant waa Njaabi it bu baax waaw Njaabi waaw maa leen di béggee bu baax Muudu Ba moom itam maa ngi koy sant mu jóge ba fee yëmbal waaw ndeysaan jërëjëf sëñ Cheikh Mbaye waaye di sant bu baax nag Serigne Fallou Dia di sunu rak ndeysaan nga xam ne jamono bu nekk day safee suñu jëmu ji bu baax a baax nga xam ne fu ñu jëm rek déranger ko mu ànd ak ñun ngir yàlla ak jëmmi Serigne bi ñoo ngi koy sant bu baax a baax moom ci Zinc Info la bokk kon sëñ Cheikh Mbaye Ndiaby xam naa ñu bàyyi la rek nga daal di tëj jotaay bi sëñ Cheikh bisimilah. Gabon yaa daan lambar na yaa daan limbal wari galwa yaa daan Maam Bamba la ilaha illallah la ilaha illallah Gabon yaa daan lambar na yaa daan limbal wari galwa yaa daan Maam Bamba la ilaha illallah
Bamba gis naa la yow laa doon seet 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 waaw gis naa la yow laa doon seet Bamba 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 gis naa la waaw gis naa la Bamba gis naa la Maam Jaara Jaara Maam Jaara Jaara yow mi nu andil borom Tuuba dégg nga ndam Maam Jaara Jaara Maam Jaara Jaara yow mi nu indil Sëriñ Tuuba am na ndam Maam Jaara Jaara Maam Jaara Jaara indil borom Tuuba dégg nga ndam Maam Jaara Jaara Maam Jaara Jaara yow mi nu indil borom Tuuba am na ndam Maam Jaara Jaara Maam Jaara Jaara yow mi nu andil borom Tuuba dégg nga ndam Maam Jaara Jaara Maam Jaara Jaara yow mi nu indil borom Tuuba am na ndam Maam Jaara Jaara Maam Jaara Jaara yow mi nu andil borom Tuuba dégg nga ndam Maam Jaara Jaara Maam Jaara Jaara yow mi nu indil borom Tuuba am na ndam Maam Jaara Jaara yow mi nu andil borom Tuuba dégg nga ndam Maam Jaara Jaara Maam Jaara Jaara yow mi nu indil borom Tuuba am nga ndam Maam Jaara Jaara Maam Jaara Jaara yow mi nu andil borom Tuuba dégg nga ndam Maam Jaara Jaara Maam Jaara Jaara yow mi nu indil borom Tuuba am nga ndam Maam Jaara Jaara ndam Maam Jaara am nga ndam bu sobaale am nga ndam bu Jaara am na ndam sobaale am nga ndam Baale am na ndam am nga ndam jóg leen taw am na ndam Maam Jaara am nga ndam Maam Jaara am na ndam yaayu Xaadim am nga ndam Yaayu Xaadim am na ndam Xaadim am nga ndam Baale am na ndam yaayu Xaadim am nga ndam Baale am na ndam am nga ndam Maam Jaara am na ndam am nga ndam Baale am nga ndam sobaale am nga ndam Maam Jaara am nga ndam ñëpp waxeen am nga ndam Gannaara ay waaw waaw am nga ndam am na ndam am nga ndam Baale am na ndam sobaale am nga ndam Maam Jaara am na ndam sobaale am nga ndam am nga ndam sobaale am nga ndam Yaayu Xaadim am na ndam am nga ndam am nga ndam ay waay am nga ndam Yaayu Xaadim am nga ndam yaayu Xaadim am nga ndam Baale am nga ndam yaayu Xaadim am nga ndam Yaayu Xaadim am na ndam am nga ndam Yaayu Xaadim am na ndam am nga ndam Baale am na ndam yaayu Xaadim am nga ndam am nga ndam yaayu Xaadim am nga ndam am nga ndam yaayu Xaadim am nga ndam Baale am nga ndam sobaale am nga ndam Yaayu Xaadim am nga ndam yaayu Xaadim am nga ndam Yaayu Xaadim am nga ndam